xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre de la jeunesse ci régime président Macky Sall ginnaaw ba mu génnee daal di tiital waa diaspora bi daal di leen di xamal que ne si lu leen premier ministre bi di Ousmane Sonko daal di oo ngir ñu daal di dimbale réewu Sénégal si daal di koy al xaalis que ne loolee dafa daal di am ay risque ndax bu fekkee ne moodu yi daal di nañuy al xaalis réewu Sénégal ñooñee non seulement duñ daal di am ay intérêt si luñ daal di lebal réewu Sénégal waaye tamit ñooñee daal di nañuy risque ñàkk xaalis bu takkoo takku ndax boo moytut 17% ci xaalis buñ aaloon réewu Sénégal dinañ ko daal di ñàkk. ginnaaw nag ba Pape Malick Ndour fësalee kàddu yooyee ba noppi kii di docteur Dabo Amadou Ba te xelam màcc jëm ci finance te muy directeur général bu 3FPT daal dina ko ciy tontu kii di docteur Dabo Amadou Ba ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal bépp bor bu muy daal di contracté muy bàyyeekoo ci Europe ne ci zone boobee nga xam ne seen monnaie euro la ne réewu Sénégal en euro tamit lay daal di garanté xaalis boobee di bàyyeekoo Europe donc ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp moodu sénégalais bu lebalee état bu Sénégal xaalis ne amul benn risque mu daal di ñàkk xaalisam ndax ne réewu Sénégal en euro la koy daal di garantilee ne tamit bépp moodu sénégalais bu daal di nekk ci zone Amérique te zone boobee dollar daal di nekk monnaie bi nga xam ne moom la ñuy daal di wecceekoo ne réewu Sénégal tamit da koo daal di garantilee en dollar donc ne bépp moodu sénégalais buy dund ca Europe ne bu lewalee réewu Sénégal xaalis ne réewu Sénégal da ko koy daal di garantil tamit en dollar di monnaie d'échange bi nga xam ne moom moo daal di nekk ca Europe donc ne kàddu yi nga xam ne moom la Pape Malick Ndour daal di yëkkati ne kàddu yooyee dara wóoru ci ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko avant muy dem ca Europe di wax ak waa diaspora bi fekkoon na réewu Sénégal ci wàllu boppam daal di teg akum mécanisme si bi nga xam ne képp ku daal di lebal réewu Sénégal ka nga nekk akub nit wala nga daal di nekk akub organisation yow mu lebal réewu Sénégal doo ci daal di ñàkk dara ne mécanisme yooyee du leen lu dul forward ak tamit swap de change ne ñaari mécanisme yooyee ñoom ñooy may képp ku daal di lebal réewu Sénégal akub xaalis ñu daal di la koy delloo de telle sorte que ne yow doo ci daal di ñàkk sa dërëm. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.